mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. safara woon tuuti ngeen tàbbe ci biir yàlla mu ne ma xettali leen ci lan ci xéewalub islaam comme islaam xéewal la ci ñun lan la ñuy nangoo ni ne xéewal la yàlla ne alxuraan lépp lu baax jaxeñ naa ko ci biir ngeen mën a gëstu parfitoo ci waaye lépp luy safaan itam won naa leen ko pour ngeen mën koo daw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi tayyibina tahirin dafa daan wax saaba yi ne ma min shay'in yuqarribukum ila aljanna illa wa qad adaltukum bihi wa ma min shay'in yub'idukum ani nnaari illa wa qad adaltukum bihi diine baa ngi noonu layluha ka nahaariha la yaziqu anha ba'di ila alhaali amul lu leen di jegal aljana lu dul naa teg naa ci sama baaram mi leen mi ngi nii amul lu leen di soril safara lu dul naa teg naa ci sama baaram mi leen mi ngi nii yonent bi di diine bi day ko tarakis sama ginnaaw yaa tarakisal sa bopp way mbokk yi ku bañ tarakis ne dañu ne da ngay déglu fi ñuy firi alxuraan kon jotaay yu mel nii boo ci ñëwee taataan ci balaa nga dem am ci loo xam ne mën na la jëriñ ci àdduna jëriñ na ci barsàq waaye jëriñ na ci alaxira yenente bi daan la wax naan ku ci nekk na aalim ku ne aaliman fexeel ba doon ko aji xam ñu ne ko bu mënul am mu ne aw mutaalliman wala ngay jàng ñu ne ko wala la mu ne aw mustamian wala ngay déglu ñuy jàng ñu ne ko wala la mu ne wala aw muhibban wala nga bëgg ko mu teg ci ne wala takun xaamisan fa taxlu nekk borom xam-xam wala nga doon kuy gistu xam-xam wala nga doon kuy déglu xam-xam wala nga doon ku bëgg xam-xam di ko gistu yonente bi ne bul doon juróomeel boo ko defee alors waaye maal asaf shadid adduna tey boo xoolee dafa mel ni bopp mooy génn léegi génn mooy bopp واجدنا رأيت الناس قد مالوا إلى من عنده المال ومن لا عنده المال فأنه الناس قد مالوا رأيت الناس منفضة إلى من عنده الفضة ومن لا عنده الفضة فأنه الناس منفضة رأيت الناس قد ذهبوا إلى من عنده الذهب ومن لا عنده الذهب فأنه الناس قد ذهبوا لولا سوف جاول لك bu fekkee ne daal yaa ngi yoote lu mel ni ay caaxaan foofu moom jarul sax ngay joxe carte ñëpp ñëw moo tax góor gi Ibou Sakho yàlla yokki leeram dafa doon toog ba yàgg mu ne Iblis ak yàlla ñooy football dem nañu ba match bi am 90 minutes Iblis am penalty ah waaw parce que da ngay xool tey ci jamono waaw Ibou góor gi Sakho daf ko dal wax ne la match bi am na 90 minutes Iblis am penalty waaw su mu nekk jamono boobu lañ toll mu ne sëñ Touba daf ko la ay tudd mën na laxat xarra la idu naasa laxat xarra la idu naasa sëñ Touba ne la Iblis woon na nit ñi wastaxalu bi maa yajullu baasa wastaxalu bi ilmi maa la yanfau fi xalqil xabri wa maa la yanfau sëñ Touba ne nit ñi dañu gën a góorgóorlu tey
mooy loo xam ne du leen jëriñ sax ci bàmmeel ma ne Mbàkke wallahi wax nga dëgg maam Alaaji Maalik lan la doon wax qalilun basar min xayatin walaw dara maxabataha man rabaha la yawm moom Alaaji Maalik ne lu tuuti la ba pare lu doo ci des ci neex na kon nag moo ci des jeex na moo tax moom Alaaji Maalik dafa doon ala axiral anfaasi daawim bi zikrihi zakiyul hidaaya wal firaaqi yaqiin moom Alaaji Maalik ne boo nooyee benn nooyi la ngay xalaat est-ce que deuxième ba dina ñëw nit ki bu àggoon foofu ci ci def naa bu ñuy wax ku ci nekk dina dafay perfecto te alxuraan daf ñëw saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu u'iddat lil muttaqina mooy nan nga ne yunfiquna fi saraa wa daraa wa kaazimina al-ghayza wal aafina ani nnaas yàlla ne inna allaha yuhibbul muhsinin profitoo leen ngeen dem wuti ci tuyaaba yi lan la dem leen déglu lu leen di jëriñ waaye nit ñi ne ñoo bañ ñoo lànka teraluñu ko te ku ci nekk boo ci waxee kat maa gën a gëm yàlla moo tax da ngay xool amu bañ aji wallahi da nga yéemu yenn saa yi te adduna boo xoolee yëpp moom Alaaji Maalik ne fa in tas'ali dunya fa inna umuraha ka adghaasi ahlaamil badar wa baghayb moom Alaaji Maalik ne boo ma laajoon adduna lan mooy adduna woon dama lay wax ne kuy nelaw rek gént forme 1 million wala gént am 1 million bul yeewu amoo ko waaye macha allah muskila kabir ma ba'daha al muskila ndax ku nekk xam na ni jàppee kër kon bu ci nekk bu ci juróomi nit génnoon rek xañu fii waaye déedéet waaye billahi ak a neexoon woon rek borom ñaari boor yi nga teg ko fii woon fees na del la te aji da nga yéemu ndeysaan te ku ci deekat gars yi ne ay aka baaxoon moo mënoon nanga yàlla ñu yàlla kon dañuy bàyyi mu korban ñu commencé waxtaan daal ñu déglu ko lu ci mën a këcc waaye fekkee rek ñu xam ne loolu la ndax buñ ko kii waxtu da xaaruñu ñoo ngi ñu tàmbali rek xam ne yàlla nee na man amila saalihan min zakarin aw unsaa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba fii ci àdduna ñu ko ala rahman falanajziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluun kon ku ci nekk na jëf rek ñu ngi bàyyi conférence mu commencé bismillah tafadal ismuhu Mouhamed Thiombane dañ ko xamante maaruf bi ismu Mouhamed Thiombane ibnun min abnaa'inaa ibnu Cheikh Thiombane bismillah lii itam daf leen di won ne ñu jox la koy jëm say après nekk say ginnaaw ñu xam ne léegi wax nañ la ne léegi ak bismillah maanaam Mouhamed Thiombane di doomi suñu mbokk mi Cheikh Thiombane ñu jox ko leen yëgal ni rek pour bëgg woon nit ñi ni doomi Morolan la côté boobu doomi Morolan lañu doomi Morolan nag lii moom mooy ñu foofu waay dem rek xam ne doomi Morolan la lii kay mooy doomi Morolan bi mais ñun ñëpp doomi Morolan lañu kon amul tekkale fekk fii doomi Morolan la nañ ko waxtale biir Morolan wotu yen toyit imande kon yen ɓe ode koye yen tewa ɓe temkey wo yuɓɓi kakkiɗo woɗɗo bo temkey wo min tewa koye wo encore min ɓe préparé koye wo ndax kat ɓuyɓe yiiri wonde nden lumo wax fii du sagam sabu Cheikh Thiombane miilo Cheikh Thiombane mi itam du produit moo produit boppam de papa moo ko produit kon ñun dañuy wax ne ñun suñu bàyyi ñoo ñu defar ñun nan la ñuy defar lekk commencé nañuy defar lekk ki ñuy jóg nga xam ne kenn ci ñuy defar moom la ñu bëgg a jox tey ni ko waxtaan la ñu déglu la incha allah Mouhamed Thiombane koy ñu tafadal taxubal békkal makar na xul la ko marhaban fii moom sa dëkk la say waajur yi rek fi nekk bismillah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ginnaaw bi sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di nuyoo bu gën ci nuyoo yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di jiital nuyoo bi ci ay may toog ci jotaay bi, boroom dëkk bi, ñi nga xamante ni ñoom lañu dénk dëkk bi ci aada, muy chef de quartier ak wala chef de village ku monti doon, jeunesse su dëkk bi, laata loolu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, ak képp ku rot ci jotaay bi, ñu ngi lay jox loxo, di la jox sa wàccuwaay te di leen nuyoo bi gën ci nuyoo yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. gannaaw ba ñu ngi wone suñu contentement, suñu mbégte yi choix bi ñu porté ci suñu kaw pour ñu def conférence bi nga xamante ni doon nañ fi ñëw, doon rêvé bokk ci ñi koy taxawee, ndax ay borom xam-xam rek ñoo ko yàgg taxawee, muy suñuy waajur. tey nag bu ñu demee ba ne dañ bëgg jël xale mu waxtaan ak xale yi, ñu porté choix bi ci ñun, dañuy sant yàlla rek te di leen jox seen wàccuwaay. du ñu fàtte tamit sama waajur yi nga xamante ni ñoo ma gunge ba may si fii, ñoom ñëpp ñu ngeen jox seen wàccuwaay te di kontaan ci ñoom bu baax a baax. ak képp koo xamante ni ñëw na ci conférence bi pour am lum ciy taataan, ñi ñaan yàlla yombal lépp, barkel ba ñu mën fee wax lu nit di dégg, ndaxte ñun xamuñu, mënuñu, te kenn ku xam amul, ku mën amul, ku yàlla xamal kàttanal rek moo am. ñi ñaan yàlla ñu yàlla kàttanal. bu ko defee damay ne allahumma akhrijna min zulumaati al-jahli wal-wahm ila anwaari al-ma'rifati wal-'ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurbat. ñu ngi am benn thème bu am importance, surtout ci jamono ji ñu toll ni. mawdu bi mooy ash-shabab fi l'islam. en français mën nañ ko tekkee mooy la jeunesse et l'islam, ou bien l'islam et la jeunesse. muy mawdu boo xamante ni waaqi' la, actualité la boo xamante ni war nañ ko mën a waxtaane bu baax a baax a baax. bu ñu procéder pour définir termes yi, man nañ ne al-shabab مرحلة قوية بين ضعف الطفولة وضعف الشيخوخة، كما قال عز وجل: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا.
jeunesse buñ ko doon tekki mooy étape bi nit di jàll wala étape bu nit di dund bu nekk ci ñaari étape ñaar yëpp nag nit ki da ci am faiblesse wante étape bi nekk ci diggante bi ci lay amee kattan étape boobu mooy étape bu jeunesse ñaari faiblesse yooyu première bi mooy faiblesse su xale ak faiblesse su mag wala màgget diggante boobu nag ci la jeunesse nekk mooy ndaw donc diggante xale ak mag wala màgget diggante boobu ci la ndaw nekk muy jeunesse ñu ne kañ lay tàmbali ñu ne mu ngi tàmbali bi nit ki majeure ñu bañ a jaawal entre majorité mooy majeur ak maturité muy mature nit ki mën nga majeur te doo mature majeur ci l'islam mooy ku am 14 wala 15 ans wala ku gént bu dee góor nga wala bu dee jigéen nga gis say mbaax kon dañuy ne ku gis signe yooyu même bu baax nga fekkee ne amoo 14 wala 15 ans dañuy jàpp ne tu es majeur nga maintenant bu ñu duggee foofu rek bu fekkee ci lislaam dañ naan commencé nañ la toog bi jot mooy ki ñuy wax mukallaf doon nga mukallaf léegi nag marhalatu shabab muy période bi nga xam ne si la ñuy waxee nit ki jeune la période boobu lay tàmbale di dem ba quarantaine bu ñu nee 40 ans mooy quarantaine mooy bu nit ki duggee ay 40 ans ci la jeunesse commencé jeex donc léegi xam nañ suñu tam benn partie bi mooy la jeunesse mu des beneen partie bi mooy l'islam l'islam pour définir ko pour expliquer nit ñi moom mooy diine la boo xamante ni yonentam mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy attewoo ci alquran karim te ñoom ñi ci nekk ñu gëm ne alquran googu mu ngi bayoo ci seen borom subhanahu wa taala mais nag à travers leur prophète sallallahu alayhi wa sallam muy Muhammad ñi ci nekk gëm ni moom mooy diine bi nga xamante ne ba ñu yónnee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee 40 ans ba mujjug jamono diine joojee mooy diine ji nga xamante ni moom la ñu war a topp inna diina islam loolu la yàlla wax nee na yàlla nee na diine ji mu reconnaître ci kaw suuf mooy l'islam nee na bu ñu nee l'islam et la jeunesse ay questionnement yu bëree bëri mën na cee génn premièrement mën nga ne l'importance de la jeunesse importance bi nga xamante ni jeunesse ndaw am na ko influence bi nga xamante ni jeunesse def na ko ci l'islam responsabilité yi nga xamante ni jeunesse jël na ko ci islam nan la jeune ci l'islam war a mel waaye it nan la ñuy def ba mel ni jeune boobe wala ba am jeune boobe kon bu ngeen déggee noonu daanaka plan bi ma nar a dégager ci suñu conférence bi mooy questionnement yooyu moom la ñuy répondre bu ñu ko répondre rek presque mën nañu wax ni magal nañ suñu thème donc dañoo war a xam ni jeunesse bi ñoom ñooy yaakaaru ëllëg ñoom lañu yaakaar ëllëg bu ñu jegee ëllëg dina jot waaye bu jeunesse yàqoo
yàlla nañ yàlla musal ci dëkk boobee moo tax ñuy ñaan yàlla nañ yàlla sàmmal suñu jeunesse bis bu sàmmee ndaw ñi rek na mën a teg loxo ci ña nga xamante ni ñoom ñooy mag yi ëllëg ndax jeunesse boobu ñoom ñooy màgg pour mën a gérer li nga xamante ni mooy mustaqbal bi mooy avenir bi. maintenant l'islam ci boppam dafa yàgg considéré dafa yàgg jox cër ndaw loolu lu yàgg la même ci biir l'islam dañoo gis ni ndaw daf ci fës trop te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg leen jox gëdd même sax avant l'islam dañuy gis ni borom bi subhanahu wa taala dafa yàgg jox ndaw ak cër dem ba Ibnu Abbas ne ma ba'atha Allahu nabiyyan illa shaban Ibnu Abbas nee na yàlla mosul yónni yonente lu dul naa jeune la ko yónni bàyyil ba mu màgget mu koy doog a yónni waaw est-ce que dina am importance parce que ñi mu war a waxal ñëpp la war a doon te ñi ci gën a am kàttan mooy ñi nekk ci diggante bi kon foofee lay tànn kenn pour mën a wax ak ñëpp ba tey moom mooy continuer mu ne wala utiya al ilmu aalim illa shaban Ibnu Abbas nee na joxuñu xam-xam borom xam-xam lu dul naa ba muy nekk jeune lañ ko joxee xam-xamam loolu rek te kii joxe xam-xam mooy kan borom bi subhanahu wa taala ki nga xamante ni mooy nommé mooy jël nit ne ko yow yaa may nekkal yonente ci kaw suuf borom bi subhanahu wa taala bu bàyyee xale yu ndaw yi ne mënuñu bàyyi mag ñi ne mënatuñu mu ne ki mën mooy jeune kon yàlla teel na jox jeune considération donc loolu rek war na tax ki ndaw gën a farlu te xam ni mu ngi am lu rëy rëy loo xamante ni ki nekk ci suuf li muy ñaan yàlla màgg ba doon jeune ki nekk ci kaw danaan tey suma delluwaatoon doon jeune donc ñaari étape yi nga xamante ni ñoo ko seq yëpp ñoom bëgguñu lu dul delluwaat te fañ nekkoon bu mu waxee loolu ba pare mu daal di jàng aaya boobu yàlla wax qaalu sami'naa fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim mooy Ibnu Abbas mu ne ba Ibrahim màbbale xërëm yi ba mu des xërëm bi gën a mag xërëm boobee gën a mag mu bàyyi ko fa pour lan buñ ko laajee kan moo def suñu yàlla yi nii mu mën leen lay ñoom ba ñuy dem pour joxe information bi lan lañu wax dégg nañ benn jeune benn waxambaane bu ñuy woowee Ibrahim kon bu nekkul woon jeune ñiy wax information bi du ñuy wax ni jeune la kon lii rek day tegtale ni yàlla li Ibnu Abbas wax dëgg la mooy ni que yàlla du yónni lu dul ab jeune. beneen bi tamit mën nañ ne ci alquran yàlla moo ne wa aataynaahu al-hukma sabiyya avant boobu ne moo ne woon yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwwa Yaxya jeune la woon yàlla ne wa aataynaahu al-hukma xukmu foofu moom mooy an-nubuwwa te fekk lan la sabi mooy jeune donc yëpp day war a ni ñoom ñëpp ay jeune lañ. beneen bi tamit jeunesse bi yàgg di jël responsabilité boo gisee asxaabul kahf bi dinaa si ñëwaat mu nekk ay jeunes yoo xamante ne dañoo dem ba tiit ci seen ngëm mais ñu def risque yu rëy pour mën a rawale seen ngëm par rapport ak tentative yu métti yi nga xamante ni ñu ko doon dund ci benn buur boo xam ci kanamu buur boo xamante ne buur bu soxor la woon xam naa incha allah dañ ñëwaat ci histoire asxaabul kahf. ndaw ñi
yàlla dafa def ci ñoom xéwal bu réer d'abord booy xool l'islam ba muy génn ñiy dugg si dañ ne ki ci gën a mag 38 ans la am muy gan 37 wala 38 ans la ñuy wax muy Aboubacar ni Siddiq am nañu ne 37 wala 38 ans mais diggante boobu la nekk. te sànq bi may def définition bi damay ne woon jeunesse muy commencé ci bi ngay am 14 15 ans ba quarantaine te kooku la ñu waxoon moo gën a nekk mag kon ki gën a nekk mag sax xale la woon bi ñuy dugg l'islam ñu ne ki ci gën a nekk xale muy Ali ibn Abi Talib matul sax 10 ans keneen gi Omar ibn al-Khattab bi muy dugg ci l'islam 27 ans la amoon. waaleykum salaam wa rahmatulah. Ousmane ibn Affan ba muy dugg ci l'islam amul lu dul 34 ans. Ousmane ibn Affan amul lu dul woon 34 ans mu dugg ci l'islam te am na yu bëree bëri yoo xamante ni ci jaar nañ ko fi l'islam ci boppam ay jeunes kese ñoom ñoo ko encadré. dem na ba l'islam bi mu amee problème dëgg surtout yonante bi ñuy wax Hassan ibnu Ali ñi ñuy tuddee xulafa ar-rashidun muy Abubakar Omar Ousmane Ali ba ñu tëddoo bi Ali di dem daanaka doomam matoon na pour remplacer ko muy Hassan ibnu Ali. Hassan di sët ci yonante bi direct Fatima moo ko jur mais mu def fa rôle bu rëy mu jël nguur gi lépp dem ci Muawiya ibn Abi Sufyan mu jox ko pour rek l'islam de bañ a am problème waaye l'islam doon benn ndaxte moom yoroon na ñu bëree bëri ñu ko toppoon ci ginnaawam wante Muawiya amoon na beneen parti bu ko toppoon mais pour dajale umma islamique bi c'était un jeune qui avait pris cette initiative-là. kon ndaw yàgg na doon responsable ndaw yàgg naa jóg boppam ndaw yàgg naa def loo xamante ni histoire yëpp ñoo ci jëriñoo. bu ñu seetloo tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dem gàddaay sallallahu alayhi wa sallam mu doon lu metti na lu metti juddoo cim réew màggee ci réew ma doon saalix ñëpp bëgg la da ngay woowee al-amin yow yaay ci wóoti lu ñu am lu ne bëgg ko dénkaane wóoruwul ci kenn ku dul yow ñu xëy un jour ñu ne dañ lay génnee dëkk ba waaye mu demee ci Waraqa ibn Nawfal Waraqa ne ko ak a neexoon ma doon jeune Allahu akbar parce que jeune responsable bi mu am dafa rëy te li mu am moom sax xamu ko ñi nga xam dëgg mooy ñi mu jaar ci ñoom ba pare ñu perte ko te jëfewuñu te lañ te war a jëfe ala layta shababu yaudu yawma fa ukhbiruhu bima faala almashibu walla waykat bi wax mu ne aka neexoon jeune daal di dellu si ba ma expliqué ko gravité ak danger yi nga xamante ni def na ko mag bu ñëwee loxo li mu mënoon dootu ko mënati dootu commencé lëndëm tànk yi commencé ruux ndigg bi commencé metti te pourtant yaa doon fubbali yaa doon fecc nawetaan yi yaa doon def course de vitesse lépp loo xamante ni nit mën na ko yaa doon def mais léegi loolu yëpp mënatoo ko pourquoi parce que yàlla koy rocc ndànk-ndànk
wala ka ne ko ak a neexoon man nga doon jeune buñ lay génne sa xeet buñ lay génne mu ne ko awa muxriji xaw mi ndax sama xeet bi nañ ma génne mu ne ko li nga yor nit mosukaa yor lu dul naa génne nit moo tax des fois day metti góor gi sànq mu nga koy wax na sama benn jële mu ne na ngeen muñ foog mu metti wante inna ma'al usri yusra ba muy génn di def gàddaay bi plan bi moom ak Abubakar Siddiq ñoo waroon ànd wala ñoo ànd mu nekk choix boo xamante ni choix neex Abubakar la mu jël un jeune Ali ibn Abi Talib en même temps deret mu defloo ko sacrifice boo xamante ne waru ko defal n'importe qui fi mu war a fanaan ci lalam mu bàyyi ko jeune daal di koy fanaan te foofu danger bu ne mën na ci xew ndax nit ñi li waa Màkka programme woon mooy guddi googu lañ ko war a rey te war na leen gëm loolu foofu la fanaan kon am na ku fa war a fanaan mu jël jeune mais du n'importe quel jeune du bokk ci deretam la jël Ali ibn Abi Talib muy frère am ndax moom Abu Talib ak Abdullah ñoo bokk benn papa muy Abdul Muttalib mu jël jeune boobu mu fanaan fa ñu ne est-ce que foofu la yem ñu ne Asma bint Abi Bakr Asma doomu Abu Bakr moom moo leen doon toggal la ñuy lekk te fekk Asma moom it jeune la woon amul woon lu dul 27 ans ñu pare sa Abdullahi frère am moo doon agent secret bi moo doon dem Makka xam plan waa Makka li ñu préparé mu dem dellu ci yonente bi ak xaritam ba expliqué leen pour ñu xool ban déroulement la ñuy def loolu tam c'était un jeune Amir ibn Fuhayr amul woon lu dul 20 ans te moom moo doon sàmm la nga xamante ni mooy jëlal ya wala jur ya moom it moo doon darte ci soowam ba di jox ñii ay jeunes lañ ñoom la yonente bi choisir ci li nga xamante ni ci mooy début mbégteeg l'islam ndax l'islam mbégteem yépp mu ngi ko amee ca gàddaay ba ndax Makka 13 ans yu metti lañ ko dund mais bu ñu demee Medina fa la ñu dundee dëgg dund dem ba ne am fa état islamique ba ba muy dellu ci Makka gannaaw bu tem bi après mu ñëw ak contentement bëri ba jamono jii dama ko Makka mais ñi dem Makka dee ci sama élèves yu bëree bëri nag bu ñu la naan danaa ba ñu sax gis nga eeru Makka sax eeru Medina ni mu ko dàqee du jàmm maanaam xam naa ci seen maam yi la moo tax foofu ñu def ci benn entre parenthèse bu ndaw des fois nga dégg nit nee la kilo de laxay problème au min na tit tëj na sans problème bu ñuy tegtaloo lan la ñuy tegtaloo yéen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dem gàddaay dañ doon tëgg di sar xola ndax contentement ndax muy wax yoo xamante ne am nañu ko jàmm mais supposons mu nekk dëgg même bu nekkoon dëgg circonstance bi ak yonente bi xereñ gi mu xereñ tax na du leen pousse foog mu accepté leen noonu mu ngi mel ne ma am problème ak sama papa ndax lan daa am lu muy santaane ci kër gi mënuma kaa gérer fekk nag sama papa Ibrahima Ciss yàkkamti na maa gis ndax bëgg na maa récupérer ma xëy ne damay dem ko li may bañal sama papa Ibrahima Ciss moom koy def ndax damay naan paa bi dama koy sànni loxo dem feneen déedéet daa am lu ma soxla woon mooy ku ma protéger moom mu ñëw protéger ma quel que soit alpha damay nekk sax léegi bu ñu laajtee histoire est-ce que histoire am na koo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam possédé la ñuy tëgg di fecc tegal fee histoire nga jël sa xel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina nangu góoru jàmbur bi tëggal jabaru jàmbur ñuy fecc waaw loolu xel sax mënu ko nangu mu tax am na yoo xam ne ay détails la ñun war nañ dépasser foofu
réflexion bu ñu war a am ci kooram. donc bu ñu xoolee boobu yëpp dañuy gis ni l'islam ci boppam dafa yàgg jox ki nga xamante ni mooy jeune ay responsabilité. maintenant jeune am na lu la war mooy nga am une détermination jëlee engagement pour baax pour jub pour gore pour ndax gis boo ko defee xéewul borom bi ngay am ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha la yajibu inna allaha azza wa jalla la yajibu min ash-shabi alladi inna allaha azza wa jalla la yajibu min shabin laysa bihi sabwa. Un jeune qui n'a pas de déviation dafa jekk ci jeune parce que yaram baa ngi tàng mu xëy muy lépp ngir borom bi subhanahu wa taala pour day yéemu ci jeune boobu. Pourquoi? Parce que tout simplement li yaramam di laaj mu mel ni weeru koor rek sa yaram dem ba laaj ndox nga xañ ko kii jëw toog ak ki mu war a mën a waxtaanal ci jëw yaramam laaj turu jàmbur mais moo xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa kaa tere mu xañ ko boppam. moo tax jaamu ndaw mënul yem ak jaamu keneen parce que li mu xañ boppam moo bëri waaye dina am mbëggeelu borom bi subhanahu wa taala. bu shaab alladi yafni shababahu fi taatillah loolu borom bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ndaw li nga xamante ni jeexal na ndawam ci jaamu yàlla ku koy bëgg lay doon te yooyu yëpp foog nga jël engagement parce que métti na de métti na foofu mbaax loo day paapaalu loolu la ñuy wax de mais nag foog nga jël ko ndaxte amul dara luñ fiy def loo xamante ne lu yomb la ndax bu doon lu yomb rek kenn du la ko sant mais yaa koy def di ko def ba mu dem ba daal lay neex ak noonu lay def da nga ciy nekk di ci nekk moom la daal lay neex wante doo yem ci loolu rek foog nga xër ci wutu xam-xam jeune jël engagement boobu nga xam ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima jël engagement wut xam-xam pour bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy doxal. yàlla wax na ni am na juróom-ñaar ñoo xamante ni dina leen keral bis boo xamante ni keru du am la dul keram mooy keru aras ga bokk na ci shaabun nashaa fi ibadatillah jeune bi nga xamante ni jeexal na ndawam dund na ndawam ci jaamu borom bi subhanahu wa taala yàlla nañ ko yàlla defal. boo seetloo ci alquran al karim nahnu naqussu alayka ñaar rek moo ci ñëw ci alquran te ñaar yëpp yàlla ndaw la ko wax. nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka loolu ci kan la ñëw yonte yàlla Yuusuf il était jeune yàlla nañ la expliquer histoire bi dàq ci histoire yiñ la mës a nettali mooy histoire Yuusuf alayhi salaam loolu rek kan la woon ñu ngi fàttaliku ci weeru koor bi de amoon nañ ci benn waxtaan bu am solo buñ ci defoon nga gis engagement yi fa jeunes yi jël pour que li yàlla bëgg daal di am ci kaw suuf ak lañu fekk ci biti parce que Yuusuf ba muy génn benn nit mënul defar dëkk de nit ki day doon kiy influencé kiy motivé mais moom mënul gérer il faut que mu am équipe xam nga yàlla ña la tànn des jeunes yoo xamante ne fan lañ nekkoon ci kaso bi ak Yuusuf ay jeunes la jeunes yooyu ñu génn gérer li yàlla soxla ci kaw suuf mais jeunes yooyu Yuusuf da leen formé te fan la leen formé ci kaso la leen formé
kon est-ce que dem bi mu dem kaso sax moo ko choisir as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani prison bi ñëpp di daw man moo ma gënal mooy yàlla bii ñu may woo est-ce que dafa dem pour déedéet dafa am mission bu mu war a doxi parce que ñi war a gérer magasin yi ñu war a defaree bekkoor gi bu ñëwee li ko war a gérer ñoo ñu ngi ci prison bi kon fokk mu dem loolu ñàkk la mu defal leen formation après bu génnee mu am kóolute buur bi jox ko confiance bi mu amee confiance ba pare mu ne buur bi lenn rek laa bëgg mu ne ko loolu bëgg mu ne ko ñi nekk ci prison bi génne le mu ne di wax doy na waar de koo xamante ni conduite bu baax amu ko ba ñu tëj ko nga bëgg gaa libéré mu ne waaw génneel leen man maa leen garanti ndax xam na formation bu mu leen defal kon boobu mooy ci gàttal gannaaw taxuñoo jóg mooy première nahnu naqussu alayka deuxième mooy nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim iz qamu fa qalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata kooku ay jeunes la yu jëloon responsabilité jëloon ay engagement vis-à-vis d'Allah subhanahu wa ta'ala mu wër leen ni am nañ benn buur bu soxor bu taxaw seen kanam buur boobu mu anéantir leen lu yomb la mais ñoom ñu ne ñun gëm nañ yàlla te ci gëm yàlla boo ngeen leen buur bi ba ngeen fitnaam ñu daal di daw yàlla ne wa zidnaahum huda bi nga gëmee nga jub mooy saxwa yàlla da lay yokk jindeeku yoon bi nga war a jaar yàllaa koy yombal ba doo am problème ndeysaan ci tënk bañ demee ba ñu xund ba ak li ca xew ñu nelaw ko 300 ans wala 300 ans plus 9 ans muy année lunaire beeg année solaire bi c'est des détails après peut-être dañ mën a am benn bis boo xamante ne on va expliquer ça tous bon après ñu daal di génn mu nekk boo xoolee foofu tamit nahnu naqussu alayka boobu yàlla liñ ci wax mooy engagement bi nga xamante ni jeune bi jël na ko pour bëgg a baax quel que soit alpha même bu fekkee ni buur bu am doole taxaw na pour faagaagal ma damay baax kon jeune foog nga jël engagement boo ko jëlul doo dem maintenant bu ñu paree ci détermination boobu nañu dugg tuuti ci le rôle du jeune dawru shabab aw dawru shab le rôle du jeune rôle bi nga xamante ni jeune am na ko li mu war a def premièrement mu xam ni marxala bii muy dund luy jeex la ndaw da nga war a xam ni ndaw du wéy di xoolal sa baay boo amee chance xoolal sa maam bu fekkee yaa ngi gis muy dund man comme sama genre bi am nañ chance gis nañ suñu baay gis suñu maam gis sax suñu maamaat parce que boo nekkee taaw say waajur nekk taaw chance boobu day yomb sama ñeenti maam yëpp gis naa leen mais biñ leen di gis fekk màgget nañ li ñuy gën a avancé maamaat yi di dem ñu gën a avancé maam yi di dem ba ki fi taaw sànq daanaka moo fi des kon marxala la boo xamante ni bu jeex la wana Saalih ibnu Abdul Quddus muy wax zahaba shababu fama lahu min awda wa ata almashibu fa ayna minhu min almahram mu ne ndaw day dem na te dootul dellu si mag daal di dikk te dootoo ko mën a daw lii nag ki koy wax mooy ki ñuy wax réccu day fekk jëf wees réccu day fekk jëf daal di wees benn tukulóor laay wax wala pël benn tukulóor wala benn pël day sàmm moo gis benn xale
xale bi di wane ni macha allah mu ci forme def loxo bi ci defee tànk bi lu mu yónni jërëm bi xel mi lu mu ordonné ay jërëm rek mu def ko mu ne yàlla baax pël bi daal di koy tontu ne ko xamal ni lim la jox yëpp laa nga abal te tey nangu ndànk par ndànk te am nañu rot ci jotaay bi xam nañ bu baax li may wax ni ñu mënee woon gis bi di wàññeeku ndànk par ndànk ñoo dàqoon fugal mais dox bu metti sax léegi mënatuñ ko ndigg yaa ngi metti tànk yaa ngi metti te pourtant jaar nañ ci jeune jaar nañ état de jeunesse comme yow mais dem na woon na leen ginnaaw wata Abul Atahiya di wax ala layta shababu yaudu yawma fa uxbiruhu bima faala almachib aka neexoon jeunesse daal di ñëw ba may expliqué ko la nga xamante ni dégâts yi nga xamante ni màgget def na ko léegi nag lii nga xam ni day jeex ndax doo ci góorgóorlu profité ci quelque chose moo tax yonent bi wax ightanim xamsan qabla xams profité juróom balaa juróom bi ñëw donc dañ leen ightanim te ightanim la wax profiter le verbe profiter la utiliser lu tax waxul ifal loolu tax waxul i'mal lu tax waxul ne ightanim la wax li ñuy profiter mooy loo xamante ni y a une occasion qui se présente occasion bi dafa présenté wu nañu profiter def liñ ciy def balaa occasion bi dem dootul amaat loolu mooy profiter lan la njëkk a tudd moom borom moom yonente sallallahu alayhi wa sallam shababan qabla harama mu ne sa jeunesse balaa ngaa màgget sa ndaw profiter ci balaa ngaa màgget xoolal yim di wax yëpp mu ñu amee solo mais booy xool bi mu njëkk indi moom mooy jeunesse gannaaw ga mu ne sa wér balaa wér di daal di ñëw sa am balaa ñàkk daal di ñëw waaye fi ngay amee temps balaa ñàkk temps daal di ñëw des fois nga nekk ci moment yoo xamante ne luñ la laaj dañ gën a man mii moo xoolee avant 2018 rek ku ko tàkkoon doom boo ko amul heureusement ba profité naa ji lu bëree bëri benn ñaar nga dem sa kër bàjjen diw sa kër nijaay diw sa kër xoolal moo tax su ma ko deful woon jamono ji du ma mën a lay mais heureusement dañ la mën a comprendre bi ma demee ba ñàkk temps rek loolu yëpp mënatuma ko moo tax bi ngay am temps jëm ci def dara balaa ngaa ñàkk temps waaye nag daj dëpp gi mooy bi ngay dund balaa dee ñëw parce que képp buñ fi doon dénk nii def na jaloor rek ba muy dund la ko def kon boo deewee dootul mën a nekk kon il faut que ñu profiter ci loolu moo tax shaa'ir bi wax iza lam tuhaawil fi shababika gaaya fa yaa layta sha'ri ay waqtin tuhaawil boo jéemul def dara amay objectif jéem ko réaliser ci sa ndaw moo yow man jamono ngay xaar pour mën a réaliser dara ce sera trop tard parce que la force que détient les jeunes wax naa leen sànq ni mag amu ko waaye xale amu ko mooy xale bu tuuti bi lay wax mooy ci eggagul ci état bu jeunesse wa kam min shabin daa fi ghayri ta'in fa shaba aquhu wa fi nnaas jaahil ñaata ci nit ngay gis ñu nekk jeune yu réer ci loo xamante ni amul njariñ ñu mujj nekk ñoo xamante ni amuñu benn loo xamante ni ñu koy jariñ seen bopp waaye ay jariñ lañ mujj doon yi nga xamante ni day jeex ñu ne la kon réaliser ci le maximum jéem ci def le maximum possible loo mën def ko الشريف المرتضى دانا يفني الفتى وقوله مخلد
yamdi alayhi zaman ba'da zaman. li des ci yow mooy li ngay jëf mais jeunesse bi day dem parce que keneen jaaroon na ci ba ñàkk ko jeunesse boobu mais lenn li mu fi bàyyi mooy ce qu'il avait réalisé loolu rek moo fi des bu doon jàkka ji kenn moo ko tabax kooku dem na mais li mu fi bàyyi mu ngi nii Cheikh Ahmadou Bamba dem na mais bàyyi na fi Touba ak jumaay Touba ak yeneen yu mel noonu wala ay góor yàlla yoo xamante ne defal na leen Cheikh El Hadji Malick dem na mais bàyyi na fi ay zawiya ak ñeneen dem nañ am na lu ci bàyyi waaye wóor na leen da ngay dem te balaa ngaa dem sa taw mooy njëkk a dem kon nag da nga góorgóorlu am loo fi bàyyi léegi nag li tax nga bàyyi fi dara wala mooy xam-xam le savoir est incontournable nit mënu cee mucc le savoir xam-xam est incontournable waxuma nag xam-xamu charia kese taxul may wax xam-xamu aqida rek taxul may wax ulumul fiqh rek taxul may wax mais xam-xam d'une manière générale être scientifique surtout la science moo tax bu ñu bàyyee xel waxu borom bi subhanahu wa taala mu ne wal takum minkum umma yad'una ila al xayr wal takum minkum umma yad'una ila al xayr lu tax waxul ud'u ila al xayr ndax bi muy wax fi'lu amr bi ud'u ila sabili rabbika la wax ud'u bi dafa fekk ni ñëpp waruñu ko doon wal takum minkum umma na doon une partie de vous benn groupe ci yéen ñoo xamante ni ñoom ñooy woote ci yiw di digle lu baax di tere lu bon mais du ñëpp ñoo ko war a def waaye nag wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan foofu nag du une partie ñëpp ñoo ko war a def dañoo war a dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla mooy nag di dimbali wante ci lu bon mu ngi mel ni dimbali ci lu bon mu ngi mel ni nit ki di def lu xaraam nga participer ci dimbali ci lu baax nit ki di def lu baax nga participer ci exemple bu simple donc nañuy góorgóorlu surtout ci loolu te nag surtout ñun ndaw ñi da ngay dem ba da ngay nee sax est-ce que tubaab bi gën ñoo dégg alquran ndax gëstu buñ ciy def dañ ciy def gëstu ba ciy trouvé yoo xamante ne ñun duñ ko trouvé parce que ñun lan la ñu xam yàq bi rek fa qaala rasul ya rab
mu ne lii taaral ndaw dëgg mooy xam-xam fu mu ko fekk da ngay taral moom daanaka ñun des fois sax ñu xaw ngaa dund te gis nga ak ku la mag lool jox la ñaari loxo sëgg mu wóor la ni kii sëggalu la déedéet du jëmm ji mais li muy yaakaar yow ci xam-xam moo tax muy sëgg. man lam yakun yaarifuhu fa xaquhu an yaskut ku xamul nag dayoo xam-xam li nga war dëgg mooy mu noppi kooku warul wax dayoo xam-xam boo ko xamul li la war mooy noppi kon góor-góorlu ci yokk sa aliwa baax ndax yàlla bi muy wax faalam annahu laa ilaha illa allah la njëkkee xam-xam nga doon wax wastaxfir li zambik nga boobu jéggalu sa bakkaar xam-xam googu boo ko amee ba pare li la war mooy nga d'abord jëfe ko bul yem ci jëfe bi mais nga jéem a partager mais bul yem ci partage bi na nga mun lépp lu la ci fekk loolu moo tënk suura avance mais xam-xam boobu boo ko amee dafa am taxawaay booy am ci société bi mujtama bi la société dafa am taxawaay boo ci am damay faral di wax ni nit ki war a defar bu toogee mais seen affaire la bu yàqoon na xam ni moo yàq yàlla mën na laa suturaal li war a defaru ci yow la war a jóge li war a defar ci yow la war a jóge boo toogee seetaan amaana dinañ ñàkk pexe jël mbir mi jox ko keneen kuñ ko war a jox waru ko jox bu boobaa problème am après tu te dis quoi waaw xamoon naa ne nii lay mujjee xamoon nga ko te jëfal nga ko moo tax Yusuf alayhi salaam dafa ñëw jël responsabilité ñëw ne ij'alni ala xazaa'inil ard te nag na fekk mu am ñaar la sûreté et la compétence inni hafizun alim Yusuf daal ñëw mu xam ni situation bi fi nekk moom la yàlla désigné pour mu régler ko mu ne buur bi jox ma gérer lépp lu jëm ci agriculture parce que bu ko xam la waaye it ku wóor la kon donc société bi dangay toll boo xamante ne ñu ne la nekkal président bi nit ñi wóorul la ci mu wóor la ni yow yi t'as les compétences jël ko gérer fii ci dëkk bi jël ko wala nga gis ni yow yaa war a dem demander ko pour dëkk bi mën a jekk mais da ngay gis ñoo xamante ne heure bu ñu waxee rek ñu pousse ci ginnaaw ñooñu nañu xam ne li yàqu ci dëkk bi ñoom ñoo ko waral te en général c'est des jeunes da nga war a jël say engagement gëm sa bopp wante tamit nga am honnêteté bu fekkee du yow nga gis ku mu doon nga xëcc ko ne ko kii moo ko war a doon parce que place bi moom moo ko mérito moo tax ci alquran ba tey yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyyu al amin ba tey la sûreté et la compétence dañu alqawiyyu al amin ay doomu yonte yàlla Shuayb lu mu gisee ni bàyyam am na lu mu soxla mu gis ku ko yor daf ko xëcc ne ko jël ko kii compétence yi nga soxla am na ko te wóor na waaye it ci alquran ba tey des fois même bu nekkee ci yow mën na am doo ko mën a wax beneen bi tamit ki la ko war a wax mën na la kaa bañ a wax mais nan la ñuy def dañuy def un appel d'offre moo tax ñetti façon yi recruter ci actuellement yëpp alquran indi na ko mooy des fois nga ñëw indi sa CV mooy li Youssouf def des fois nga xëcc loxo diw ne ko damaa bëgg kat kii de am naa yaakaar ci moom jël ko beneen bi mooy appel d'offre kan moo mën lii mooy li Souleymane waxoon kan moo may indi li chaise Balqis Ifrit wax keneen ci jinne yi daal di wax après mu tànn te loolu ci tënk la rek mais peut-être que sax am na ñeneen ñu wax mais pour wane ni appel d'offre la
donc tamit bu ñu laajtee kan moo mën lii ci dëkk bi yow nga nekk un jeune qui doit être un jeune engagé boo toogee ne duma ko def wala doo wan wax ni mën naa ko xamal ne lu yàq ci dëkk bi bokk nga ci ñi ko yàq seen da ngay gëm sa bopp ba pare tamit jéem a góorgóorlu lii yëpp nag am nga ko am nga xam-xam am nga kàttan rek baa ngi daw sa yaram mais ça ne veut pas dire que da ngay ignorer sagesse su mag ñi les sages xam-xamu mag ñi déedéet parce que kooku dafa am expérience bu mu dund amaana sax mën nga kaa raw ci diine mais boo toogee moom moo am lu la jàngal mag loolu la ko yàlla xew la doonal ku la neex mais boo toogee mag loo am xam-xam dina am lu mu dolli ci yow parce que loolu la koy loolu lay cër bi ko yàlla jox yàlla nekk lu mag boo xamante ne jotoon naa liggéey ndawam moo tax boo xamoon ne ra'yu cheikh xayrun min jildi shabab nee na gis-gisu mag ak waxambaane deretam li muy daw yëpp gis-gisu mag moo ko doole foofu ndax sagesse bi muy àndal ak tamit jaar-jaar yi muy am vécu bi mu am tax mu mën laa expliquer loo xamante ne mënoo cee tekki dara loolu nag du jànkoon du wuuteeg nga war a wax ni nga war a honorer jox cër fi nga jógee mooy nga représenté leen mu mel ni ñu jël ñu nekk benn entreprise bu ñuy liggéeyee wala benn bon entreprise moo gën a global daal foo xam da nga koy liggéeyee xamal ne tu es un représentant de ta cité da nga nekk foofu pour représenter sa cité kon honorer leen nga xam ne ñu ne dañ naan foofu daal bañ fa gisee diw vraiment góorgóorlu na ba day tax ni ku ñu gis koo xamante ne bokk nga ak moom rek seen xel day dem ci yow waaw ñun ñu sant Combaan des fois sax ñu ne Combaan beeg Maam Alpha soree na loolu xam naa mais boo dem dañ la naan Combaanu Maam Alpha commencé tagg sa maam di wax parce que loolu am moo tax Maam Alpha dafa honoré ñi mu bàyyi ginnaaw yëpp séeréer ndug yëpp moo tax Imam Ali karamallahu wajha moom doon wax ne kun ibn man shi'ta iktasib adaban yughnika mahmuduhu an nasab inna al-fata man yaqulu ha ana laysa al-fata man yaqulu kana abi kana doonal doomu ku la neex ki may wax ni kii wax ji moom mooy frère yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar moo tax moom rek moo am karramallahu wajha moo am lu kenn amul moom rek mooy juddoo ci kaaba bi kon bu dee teddaange deret kese ci moom la fees dell mais lim la wax dee doonal doomu ku la neex amal yar ndax day am yar bu boobaa yar googee moo lay mën a jariñ ci fépp foo mënti dem yeneen nag ndaw dëgg-dëgg sax bu koy ndamoo bàyyam pasda pangire pasda hen men ci so janti mun da hen de ñun ci yax bu rëy lañ bokk déedéet yow fexeel ba yax boobu ngay tuddee yax bu rëy bokkal ci ñi koy rëyal waaye bul bokk ci ñi koy suufal mujjee puso bi mu réeree ci yow ñun nag li ñu gën a sonal ñun mooy le système LMD lutte musique danse boo jëlee ci góor ñi ñu ci jàpp ne ñoo gën a am ponkal gën a am doole ñu ne nañ dem bëri ji wala ñu dem football jàpp ne àdduna yëpp foo la moo tax li ma gën a critiquer suñu président actuellement bi bokk na ci stade bi mu defar
valeur bu mel noonu dama Ndiouga Mbaye pare bi mu yor buñ ma ko joxoon jaayu ma ko damaa bëgg a torox parce que entretien bi mënuma ko nit da ngay xam li nga tollool. par exemple yow yoroo dara nga jékki-jékki am lu daanu sa kaw nga ne xaaral ma defar ci pare bu rëy a rëy pare boo xamante ni mbindaan ñi ko war a gérer rek yow amoo lu koy entretien boobu rek amoo ko yow nga bëgg ko defar fekk yow xamoo sa bopp. donc prioriser dafa baax nga xam lan mooy priorité ak lan moo dul priorité. musique foo rek lañ fi nekk mooy jigéen ñi ak ñenn ci góor ñi ak danse. fecc way fàtte ni am na leen lu ëpp importance foo boobu ndax yàlla dafa ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindu ma nit ak jinne pour fo dama leen bind mooy pour ñu jaamu ma. Yaxya ibnu Zakariya Yaxya yonente boobu xale yi dañ doon dem fooy ñu ne ko kaa ñu ànd ñu dem fooy mu tontu leen mu ne est-ce que dañ maa bind pour foo maa ko lépp lillahi ndax lan dañ ko teel a conseillé xuzil kitaaba bi quwwa fexeel ba la nga góorgóorlu ba sa kémt lay gàttal nga jàng ko moo tax moo li ci tegu benn aaya lay doon wa ataynaahu al-hukma sabiyya dafa jël responsabilité bi ñu teg ci kawam rek accepté ko automatiquement yàlla daal li koy jox la nga xamante ni moom mooy nubuwwa. donc xale boo jàppee ni sa àdduna yëpp da nga foo da nga war a foo yaa ngi ci erreur damal jàngi bi nag bu jàpp ni lii rek la même sa métier bi nga nekk doon ci pro parce que lépp compétition la li Cheikh Ahmadou Bamba di wax wa ta'alul jiila yaa muta'allim loolu compétition boo ko waral boo day jàng boo góorgóorlu doo mën a féete kaw sa génération te féete kaw bu dee am rek ñu ngi xalaat compétition esprit de compétitivité foofu lañ ko war a xalaatee mais waruñu nga xalaatee feneen à chaque fois nga gëm ni fi ma yem ren déwén fi ma yem moo koy raw foofu concurrence bi nga koy def ak sa bopp ren lii laa nar déwén lii laay nar ren lii laa nar déwén ne chaque jour ngay def loolu boo ci dee continuer yàlla mën na la cee defal xewal. kon ñu jéem a protéger suñu bopp en tant qu'espoir waaye nag bu ñu fexee ba gëm-gëm gi nga xamante ne am nañ ko ci doon ku baax àdduna yàqal ñu ko. moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ci kunkaati man bay bu ma neex na moo tax fi mu ko tëjee dafa ne laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baaxa nuuram bi duja fa sa yandam fexeel ba xéewal dina yàlla defal ci leer ci ñëw ci yow mi jeune bu ko jëndee lëndëm mooy lan mooy safara te li lëndëm yooyu li la koy jox mooy lëndëm mu àdduna mooy po bu métti te bis boo ko defee xamal ni dana rëcc wala Cheikh Ahmadou Bamba wax nga nekk koo xamante ne aussi humble nga ku wàccee sa bopp la. waxkat bi dafa ne yaraanul fata bil ilmi kulla ganima wa ya'lu maqaman bit tawadu'i wal adabi. nee na ci xam-xam googee ñu lay soññ naan la góorgóorlu pour am ko xam-xam boobu mooy tax lépp loo bëgg a am d'accord wante nag pour nga am maqaama am yéeguwaay leen daal rek moo la koy may mooy ak tawaadu mooy nga wàcce sa bopp waaye ak adab mooy nga am yar
loo am xam-xam bi mën na la may lu ne mais maqaama am place am cër ci borom bi subhanahu wa taala wàccee sa bopp boo wàccee sa bopp yàlla yéegal la boo amee yaram yàlla daal lay yéegal yàlla ñu ko yàlla may ndaw li li ñu lay wax mooy moytul al ananiya mana ñi fii nekk te sànku yëpp man maa leen moo leen doy Firawna la waxoon ana rabbukumul a'la maay seen borom bi gën a rëy Qaaruun ne ana utiitu ala ilmin indi sama sagesse sama jàng moo tax ma am li ma am nii ñi àndoon ak man te ñu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid heureusement ba fal amru ilayki moo fa am bu foo amul woon loolu ñooñu dañuy sànk comme Firawna di mu sànkoo waaye comme ni Qaaruun sànkoo donc loo am bu fa nekk naan mana donc loolu aussi lu ñu war a moytu la donc ak responsabilité boobu moo ci am en tant que jeune ñett yii laa lay dénk fexeel ba da nga am kilifa ak kilifa boo mënti doon nga am kilifa yàlla bu demee ba ne wattabi' millata Ibrahima hanifa toppal yoonu Ibrahim te kan la ko waxoon Seydina Muhammad moo gën sax Ibrahim mais na am kilifa c'est ça nee na am kilifa yi li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo boo ko amul ku wéeruwul yomb ba nga kon foog nga am kilifa pour mën cee mucc hatta rasulullah sallallahu alayhi wa sallam beneen bi loo am cër jeune na nga privilégié li ñuy wax dialogue waxtaan diisoo yow léppam ci yow mais Balqis bi mu ñëwee mu ne envoyé nañ ma benn lettre baa ngi nii waa ji buur la gars yi ne ko ñun am nañ doole te nga leen doon déglu nag ça ne veut pas dire que yaa ngi leen di déglu la ñu wax moom ngay def mais déglu leen après mu def stratégie boobu génnee leen ci yonte bi la lañ ko wa shaawirhum fil amr na nga diisoo ñoom ci mbir yi sallallahu alayhi wa sallam donc ndaw bu responsabilité yi rëy ci yow ba nga fàtte ni da nga war a diisoo beneen bi mooy te ñaari ma njëkk a wax yëpp kenn rek la jig yére yooyu mooy kilifa bu amul kilifa yàlla rek la ku mu doon boo ko jéemee sol day yëmbat ci yow ngay def te doo waxtaan ak kenn te sax des fois sax mu bàyyi noonu di waxtaan wa iz qaala lil malaa'ikati wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiiha ñu ngi xibaar ak yéen def sama di jarul ak moom donc damay créer koo xamante ne moo leen xalifa ci kaw suuf ñu ne ko ndax da ngay teg da nga koy créer koo xamante ne day yàq ci kaw suuf après mu tontu war leen xam naa lu ngeen xam même sax yàlla des fois possible boobu am moo ko moom mu wàcc ci pour wane nit dafa war di dialogue beneen bi mooy lu ma neex laay def loolu kenn rek moo am si def ko kenn rek fa'aalun lima yurid mooy borom bi subhanahu wa taala bis boo ko waxee yàq nga nit foog ngay bàyyi xel loolu jeune bi nag yaa moom li de parce que instance de décision yu bëree bëri ñoo ci ne mën nga bañ a jox cër jeune bi nga nekkoon mu nekk responsable mais boo feebaree ki lay consulter c'est un jeune nga bàyyi kat seeram nga dem sa oto am problème ci yoon bi ñu jàpp la kii wax ak yow c'est un jeune da nga koy déglu parfois ak yeneen instance de décision yoo xamante ne des fois xale bu ndaw mooy jiite te da ngay topp ci ginnaawam donc yow mi am responsabilité yooyu bu mu tax nga gis sa bopp en tant que jeune ba état bi nga war ko pour la moo tax
ndax yàlla moom mooy judul tooñ wa maa zalamnaahum walaakin kaanu anfusahum yazlimuun yàlla lu tooñ wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid borom bi du tooñ benn jaam waaye bu dee ñun nag inna aradna al-amaana ala as-samaawaati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalahaa al-insaanu innahu kaana zaluuman jahuula ñaari critères yooyu nga xamante ne yàlla moom mooy borom xam-xam boo xamante ne amul fu muy commencé amul fu muy jeexee te moom du tooñ te nag yàlla nee na ñun ay jahul lañ jahul bokk ak jaahil de jaahil mooy ku xamul peut-être benn instant la xamul jahul mooy kii dëkk ci ñàkk xam si yoon mu baalaw zalum bokk ak zalim zalim mooy ki tooñ ci benn instant mais zalum mooy koo xamante daa dëkk ci tooñ moo tax yonente sallallahu alayhi wa sallam pour jàngal ñu rek moo nañu chaque jour leen jéggalu yàlla parce que moom doon na jéggalu yàlla 70 fois des fois même 100 fois donc ñu góorgóorlu ba bañ a di gis suñu bopp ñuy muñ bu baax a baax nag ci état yi ñu jot a jàll yëpp fii nag point bi mooy bëgg a dugg ni mooy yërmande bi ñu war a am suñu biir jeune yërëmal xale bi nga xamante ni mu ngi ngéeju pour bëgg a doon li nga doon di jàppale ko damay faral di wax ne bàyyi ba muy toll ci digg doole yaa fi ne doole bàyyi yëpp yaa ko dundee bàyyi dem ba commencé màgget commencé néew doole nga commencé téye sa loxo fekk fayoo naar bi xoromam ndaxte ba ngay fii nekk yow kese yaa ngi doon lekk loo xamante ni du yow kese yaa ko moom mais jamono bi yow la yàlla tànn pour nga nekk waaye yow léegi nga dem ba nekk mag bàyyi dem ba dugg ci troisième partie bi mooy màgget tële nga commencé am te en général nag da ngay neex a yar ndax benn nga fiy doon wala bu ngeen bëri day neex a investir bu dee jàng la du bëree bëri lu njaboot gi di gën a bëri li responsabilité bàyyi di gën a yokk bu boobaa li mu mënoon ci yow dootu ko mën ci xale yi bis boo taxawee seetaan bàyyi bu jamono ji yàqoo wala xale yi yàq moom gis nga donc yërmande googu dañ koy xaar ci jeune nga yërëm say rakk jéem a investir ci ñoom yow ak say moroom nga am ci yërmande man Sénégal yi gii waaw damay wax lu bëree bëri tukkiwu ma Sénégal laa ne mais dama ngi waxtaan ak ñu bëree bëri dañuy gis ñu ne la weeru koor boo xamee ci yeneen dëkk yi dund gi day yomb ndax nit ñi dañ ci jël profiter pour jàppalante mais Sénégal soble day yokk diwlin day yokk ceeb day yokk lépp lu ñu wax rek weeru koor lay gën a yokk nga gis murit ak moroomu muritam yoonu Tuubaa jot yow nga ne sëñ bi ngay jàppale ci bis boobu nga yokk ci paas yi gàmmu jot paas yi day yokk lépp lu xew événement bu xew rek ña ko féetee dañuy jéem a lor ñeneen ña nga xamante ni nekkuñu fa mais loolu dund bu mel noonu nga xam ne boo jekkoo nit rek rey ko ba kañ te nag du kenn ne ñun jeunes yi la ndax ñu ñooy liggéey keneen liggéeyu ñun ñooy liggéey waaw xëy sax dañ naan taw bii moom suñu traite la buñ si liggéey lu ñu war a liggéey rek dootu liggéey irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama booba yërëm leen ñi ne ci kaw suuf ka nekk ca kaw mën leen a yërëm laa yarham laa yurham ku dul yërëm kenn du ko yërëm am metti Sénégal ni ñuy jëflante day dem bañ naa est-ce que ñi ay juddit leen ku nekk sa li nga moom boo ko jekkoo rek waxtu bi bu jotee rek ñëpp xam ni diw moo aye foog nga yokk ko ba ñëpp yëg ko te ki ngay yokkal wóor na li sa mbokkum jullit la te moment bi mu ko gën a soxla moment boobee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee ñaax ci nga jàppale sa moroomu jullit rawatina weeru koor nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dañ ne dafa tabe lool mais tabeem day gën a feeñ ci weeru koor yow nag sa nay ak sa soxor kañ lay gën a feeñ
yow commerçant bi ñu ne sa nay ak soxoree ñi nga xamante ne ñoom ñooy bindee bi balaa moo gën a feeñ période bi yonente bi doon gën a wone baax ñun jeunes yi nañu xoolaat suñu bopp ci jëflante bu ñuy jëflante beneen bi moom mooy yërmande ci mag ñi wax naa yërmande ci xale yi wax naa yërmande ci say moroom waaye yërmande ci mag ñi jox leen seen cër jox leen seen wàccuwaay maanaam damay wax ni Morlan dëkk bu ko gën a neex amul fay one maire yi no tibéer ay rona gërëma kilo du téeméer bi koy jox mu gërëm la ci at mais am na ñoo xamante ne téeméer boobu sax naye nañ ko génn moo tax am na ñu bëri pauvre nañ pauvreté bi li nga waral nay bu metti moo ko waral nay bu metti kese ñoo ko waral dañuy dimbalante di jàppalante rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu féetee mag wala ñi nga xam ne ñoo ñu gën a néew doole. léegi nag li gën a am solo ci conférence bi moom mooy fi ñuy dugg nii mooy yan moyen la ñuy am pour mën a am nit ku jeune bu am important bu amal njëriñ dëkkam wala nan la jeune bi di def ba amal njëriñam dëkkam. premièrement li mënul ñàkk moom mooy l'éducation moom mooy ab yar ku wax l'éducation wax xam-xam te nag éducation boobu doo ko am di nga nekkee mag mais laata ngaa juddu dana sa bàyyi di préparer. benn waaye daa ñëw mu dem ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg mu am doom bu am 7 ans mu ñëw indi ko ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg kat nga yaral ma sama doom jàng. waaw moom mii moom Oustaz Malim Gueye la ñuy wax Malim sama sëriñ la moom sama sëriñ la ndeysaan sama papa ci xër ci xam-xam am na tumuraankeel nañu tuuti nag te bu ñuy tumuraankeel daa fekk ñun ñu dal ci loxo yi ñu baax ñi muy sama sëriñ muy sama wóllëre baay maa ngi koy wax xale yi sànq sax moom bokk na ci ñu tuddee sama papa doom donc nit wóllëre foofu la yem bëgg tam foofu la yem waaye faral di wax nit bu la bëggee moom ba tuddee la doomam jeex desalatu la dara Maalik moom mooy sama sëriñ mooy sama lépp bëgg ma bëgg boo xamante ni mënuma ko expliquer moo tax lu mu ñu sant rek lu mu ñuy wax bis bii tamit daanaka sax xalaatuñ dañoo ne amul benn problème ñi moom loo ñu sant rek dañ koy def moo tax ñii ma leen di ñaan ngeen ñaanal leen ñeneen ñi ñaan ngeen ñaanal leen xam naa ni fii moom ñàkk ma fi dara bismillah. ok assalamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh mi heeron hoɗara mana santaron mana gërëm man mana jimmon présenté koy keki yen def waxtana wata beera i koy ki jab alxos dina wona arab ashiblu fil mahbari mislul asad on oro koy gayne fo orira ane bo fodamaɗo ɗi koy ki jab alxos mon koy ki jab alxos ta yafa deg jab yafa ɗo koy Moussa Badibe rahmatullahi alayhi bo fada Cheikh Thiombane loxos kon ɗi koy ki jab loxos ɗituɓe nak ɗi lusto école primaire yi école privé na mo jangalami Thiaroya na tuddu Chamsul Huda Mouhamadou ni bo fa comme e won arda foni i wollere bo fa dokku so téléphone on sate waaw école ena jangala fo Thiaroye Bara mandi ndax baate wala baaxey monite école be na jangala mi bere dey non meilleur école om Thiaroye primaire la école primaire meilleur école primaire om Thiaroye école om bere di non na henay premier row 5 première école om Thiaroye di non na
école la tudd Shamsul Huda directeur daan tudd Oustaz Assane Faye e wonde école wi bugo ɓiɗi koyso Mohammed luso primaire école moni kon baaxna bismillah mi kuɗɗorida ha mi kuɗɗiri école mi bollade directeur mi commence jangata ni lahatana certificat a entrée 6e a certificat arabe tamit ndax ɓoy élève fiƴƴade def certificat français rek comme defa ala certificat arabe na léegi ɗi réussirde année gep koloridara collège franco arabe bin fas bin Fadilu Mbacké ɗi defa collège daha ni dalaha bagna après daha ɗi seya université na kon ɗi piisoyi jangi yo arabe a france a getna ko ɗumɗo kayno e defa waxtani lahata solo waxtani defilera waxtani lahata solo mi tenkina point ibrek bala mi yet oustaz Ali Kandji def taaliqi di point ɗi notowara ɗi notode di waxtani bitite ndawde islam wade jahan ɓoyi ay jam yekoɓe ndawde islam wonka waɗi jahan ɓoyi ay jam yekoɓe ndax ɗi woni bidikat mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.